أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret bayre jigéen. di secret bayre jigéen boo xam ne bu wér la, di secret bayre jigéen bu efficace lool, di secret boo xam ne li ñuy digal képp koo xam ne bëgg nga kaa def bala nga kaa def na nga am wut kaaraange bu baax ba pare. bala ñuy gën a sori ci secret bi dañ lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gul ci chaîne bi ñoo ngi lay wax nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu, ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njëriñ la te njëriñ nag moom mu gën a yaatu ci la gëne. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci numéro yi, moo xam nga nekk ci réew mi nag wala nga nekk bitim réew. contact ñu ci 77 684 28 28 wala nga contact ñu ci 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yu whatsapp lañ. mbokk yi yittewoo garab yi kàttan yi disponible laat na jamono ji wax ak yéen, képp ku si yittewoo rek foo man di nekk ci àdduna bi mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah di ci jot. mbokk yi xanaa dañuy def fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gi di mos xam làmboo na ko, muy garab bu bari njariñ lool. garab la goo xam ne dafay yokk maniyu, garab la goo xam ne dafay dundal walax jaan, garab la goo xam ne dafay yokk kattan bu baax a baax a baax. képp ku si yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro yi incha allah rabbi. kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey muy secret bayre jigéen. waan da ngay fexe ba bind suyina, maanaam suyina li naafi xubbu saxawaati min al nisaai wal banin wal xanaatiri muqantarati min al zahabi wal fiddati wal xayli al muzawamati wal anxaami wal xarsi saalika mataa xayaati dunya wa daa inda xusnul maab. fexeel ba bind suyina 283 muy xadadu farju 283 suyina ngay bind. boo ko bindee maanaam boo bindee suyina 283 moom ngay bind suyina. boo noppee na nga wut juróom-ñaari doomi guro yu xonq, juróom-ñaari weex ak juróom-ñaar yoo xam ne du xonq du weex, muy 21 doomi guro. nga dem ci béréb boo xam ne béréb la bu ay jigéen di dajaloo, nga wut fa boo fa mën a am karaw baax na, boo fa mën a am suuf baax na. nga fexe ba boole gura gi ak lii nga def ko cangaay di ko sangoo. boo ko sangoo li gën boo ko mënee na nga ko sangoo 11 jours wala 21 jours wala 45 jours doo ko ci mën a sangoo baax na. waaye lii de mbokk yi képp ku koy sangoo jigéen ñi dina la jubal si ba dina la yem. xam naa lii lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.